coach Aliou Cissé ñu ngi leen di nuyu. maa ngi lay fay Kara. alors lan lañ mun a jàpp ci regroupement des Lions de la Teranga tey nga xam ne mooy ñetteelu fan bi nga xam ne yéen a ngi ne fii ci Doha. waaw di sant yàlla bu baax egsi nañ ci jàmm ak salaam depuis lundi ñu ngi fii suñu première séance d' entraînement bi lundi la woon à 17h démb nañ def deuxième bi tey ñu ngi ci troisième bi mën naa wax ni que groupe bi yëpp teew nañu tey xale yëpp a ngi fii ci Doha. terrain yi tamit terrain yu baax la conditions yi nekk tamit conditions yu baax la ñu ngi sant yàlla bu baax. maanaam tàngoor bi est-ce que dul indi gàllankoor ci seen séance d'entraînement yeeg yooyu. waaw gaa moom tàng na mais comme ni ma ko waxee ñun tamit ay sénégalais nañu ay africains nañu je pense que tàngoor boobu tamit am nañu habitude bi. Mais je crois que lu gën a am importance rek mooy que ñu jéem a adapté justement suñu entraînement yi par rapport ak tàngoor boobu moo tax tamit ci loolu ñu jéem a entraîner wu en tout cas le plus tard possible c'est-à-dire que def entraînement yi à partir de 17h à partir de 18h. lan lañ mën a jàpp ci état d'esprit xale yi maanaam est-ce que ànd nañoo cawarte naka la ñuy dundee regroupement bi. waaw comme ni ma ko waxee sànq rek ci kàllaama nasaraan je pense que tey jouer coupe du monde compétition boo xam ne la mooy bépp footballeur bëgg na ko jouer tey liggéey nañu suñu liggéey yëpp depuis 4 ans mooy ñëw dellu siwaat fii foog naa place su Sénégal tey ci hiérarchie football bi fii ci Doha ci coupe du monde bi ñu ngi si sant yàlla bu baax donc motivation bi mi ngi fii concentration bi mi ngi fii di ñaan yàlla rek yàlla may ñu ndam ci contre Hollande. Sénégal champion d'Afrique ñëw fii ñu considérer ko comme toujours favori est-ce que loolu da leen di gën a ñaax wala da leen di indil jafe-jafe ngeen gis na yéen ñi seen équipe dañ ko considérer comme si favori yi. bon loolu favori moom nit ñi ñooy wax ay affaire favori mais je pense que lu gën a am importance rek mooy que tey ñu ngi liggéey. Comme ni ngeen ko xamee comme ni ma ko yàggee wax rek ñun chaque fois bu ñuy déplacé wu dañuy déplacé wu ak humilité boobu léegi nag nit ñi bu ñu foogee ni que Sénégal mooy favori coupe du monde bi loolu tamit bànneex la ci ñun mais mën naa wax ni que dara changé wul si suñu motivation dara changé wul si suñu humilité football moom ci terrain bi la quoi. yaa ngi dajeek mu jongante bu njëkk équipe bu Hollande équipe bu xarañ ban xeetu jongante nga yaakaar ngeen di am altine ak jàmm. match bu metti parce que Hollande moom kenn du présenté Hollande ñëpp xam nañu seen i qualité ñëpp xam nañu équipe bu ñu doon mais comme ni ma ko waxee tamit ñun am nañu ay arguments yoo xam ne war nañu jox possibilité tamit ñu mën a préparer match boobu ak beaucoup de détermination surtout ak beaucoup de confiance dina doon nag match bu metti waaw parce que Hollande moom équipe bu baax la mën naa wax ne que seen individualité yi équipe yu baax nañu joueurs yi baax nañu joueurs yoo xam ne pratiquement fépp ci Europe foo xam ne équipe bu mag mi ngi fa boo xoolee ba xool équipe joueur hollandais ngi si groupe collectivement équipe bu baax la tamit mais comme ni ma ko waxee ñun tamit am nañu suñu benn expérience boo xam ne à travers suñu Russie coupe du monde bu ñu fa defoon à travers tamit différentes coupes d'Afrique yu ñu joué yooyu yëpp bu ñu ko emmagasiné mën naa wax ne que am nañu expérience boo xam ne tey war nañu mën a dëgëral suñu bopp tamit si suñuy ambition face à l'Hollande. jërëjëf coach.